أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV canal bi nag dañ ciy faral di fi joxe ay leçon li jëm si lugatul arabia incha allahu rabbi tamit dañ fi joxe ay cours yeneeni fànn si jëmee li si mel ni ilmul sharia wala ilmul balaax ilmul mantiq ilmul balaax ilmul hadis mustalal hadis wala ilmul arud incha allahu rabbi mais nag par matière rek lañ ko jël suñ jeexalee matière bi incha allahu rabbi si lugatul arabia bi mooy langue arabe après dinañ xool ban matière lañ siy jël lañ siy topp moo si topp incha allahu rabbi moo tax fekkee c'est la première fois tamit nga tombé ak suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo yi ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mën see jot te nag suñu leçon tey dañuy continuer suñu ñetteelu exercice suñu ñetteelu exercice mooy tey mu ne la iqra al amsilata al aatiya summa daa fi lfaraagi fi ma yali tamyizan kam watbit axiruhu nee na suñu exercice bi tey mooy nee na nga def ci place yoo xamante ni yu vide yi place yu vide yi mooy gis nga comme yii xam nga fii dane kam mu dem ba si kan mu ne àndaka place yii nii xam nga fii am na lu fi war a nekk boo xoolee place yi dafa vide am na lu fi war a nekk boo xoolee place yi fii am na lu fi war a nekk fii am na lu fi war a nekk nee na place yooyu nañ ci dugal tamyiz kam xam nga kam bu ñëwee fekkee kam bi su'aliya la istifham la foofu day am lu ñuy wax tamyiz incha allahu rabbi tamyiz tamit bu ngeen ko bëggee xam na ngeen abonné suñu beneen canal bi foofu i'rab kese lañ fiy jàngale naxu ak i'rab waaw mun ngeen abonné ci canal boobu mu ngi tudd naxu wal i'rab boobu tamit foofu naxu rek lañ fiy jàngal naxu ak i'rab lañ fay jàngale wala fekkente ne yitteel na la tamit mun nga ci canal bii nii nga ñëw rejoindre suñu groupe ci WhatsApp bi incha allah rabbi dañ fay joxe ay cours tamit en privé képp koo xamante ne am nga looy laaj wala am na ay question yooyu laaj loo xamante ne jot leeru la fii wala ci naxu bi wala ci beneen matière boo fa jëlee boo fa posé say question incha allah rabbi dinañ la tontu léegi nag suñu leçon nee na loolu mooy suñu exercice mais ñett yi nag yi ay laaj la yi moom jumla ju mot la mais à part ñett yi mooy yii espace yi day am lu ñu fa war a dugal léegi mu ne la kam uxtan laka nee na ñaata sœur nga yore bu la neexee boo tontee nga ne lii uxtaani man ñaari sœur laa yore kam uxtan laka booy wax ko góor moom ngay wax kam uxtan laka ñaata sœur nga yore mais bu fekkee ku jigéen ngay bëgg a laaj danga naan ko kam uxtan laki keef bi danga koy kasara danga naan kam uxtan laki bu fekkee ku jigéen ngay waxal ngay laaj mais bu fekkee ku góor ngay laaj danga naan ko kam uxtan laka ñaata sœur nga yore bu fekkee ku góor ngay laaj mais bu fekkee ku jigéen ngay laaj kon na ngay kasara kaaf bi nga ne kam uxtan laki ñaata sœur nga yore léegi buy tontu bu ko neexee mu ne lii uxtaani man ñaari sœur laa yore ngeen bàyyi si xel fii tamit mu ne la kam qalaman indaka gis nga kam qalaman indaka mooy ñaata big nga yore ñaata big moo nekk sa kanam ñaata big moo nekk sa wet ñaata big nga yore gis nga kam qalaman indaka
fii tamit du fekkente ne ku góor ngay laaj danga naan ko kam qalaman indaka indaka mooy ku góor booy laaj ku góor mais booy laaj ku jigéen danga naan kam qalaman indaki kam qalaman indaki ngeen bàyyi ci xel fii bu la neexee booy tontu nga ne indi qalamaani indi qalamaani man ñaari bik laa yore mooy indi qalamaani fii tamit mu posé waat beneen question mu ne kam sayyaratan fil jaamia kam sayyaratan fil jaamia mooy ñaata oto ñoo nekk ci université bi ñaata oto ñoo nekk ci université bi booy tontu nga ne fil jaamia sayyarataani am na ñaari oto yu fa nekk yaa xool réponse bu la neex nga indi ko foofu mais na réponse bi ànd ak soal bi yii moom amul dara espace bu ci nekk ay tontu ak laaj la woon ay tontu la bu la neexee nga indi laaj yi léegi nag yii la wax na nga dugal fi tamyiz gis nga xam nga fii dane kam uxtan laka kam xalaman indaka mais fii dane kam rek mu indi indaka gis nga fii dane kam rek mu ne laka gis nga kon am na lu fi war a nekk loolu la wax na nga ko indi léegi exemple bu njëkk fii mu ne kam ñaata rek mu ne indaka moo nekk sa wet gis nga kam ñaata rek mu ne indaka moo nekk sa wet kon bu la neexee nga ne kam nga dugal fi kitaaban gis nga kam kitaaban indaka gis nga ne kam kitaaban indaka ñaata téere nga yore wala ñaata téere ñoo nekk sa wet bu fekkee ku góor ngay laaj nga ne ko kam kitaaban indaka mais bu fekkee ku jigéen ngay laaj danga naan ko kam kitaaban indaki kam kitaaban indaki ngeen bàyyi ci xel fii tamit noonu la fii mu ne kam ñaata rek mu ne fii qaryatika ñaata moo nekk sa dëkk kam ñaata rek mu ne fii qaryatika sa dëkk lan ñaata moo nekk sa dëkk indiwul tamyiz bi léegi nag espace bi na nga fi dugal kii bi tamyiz bi kon bu ñu neexee ñu ne kam masjidan fii qaryatika gis nga kam masjidan ñu dugal fi espace bi fi nii vide ñu dugal fi masjidan gis nga mooy jàkk ñu ne kam masjidan ñaata jàkk ñoo nekk fii qaryatika sa dëkk ñaata jàkk ñoo nekk sa dëkk gis nga kam masjidan fii qaryatika ñu dugal fi masjidan xam nga fii daa vide daa wax nañ fi dugal tamyizu kam léegi nañ fi dugal masjidan ñu ne kam masjidan fii qaryatika ñaata jàkk ñoo nekk sa dëkk j'espère que comprendre ngeen doo leen si comprendre rek na ngeen ko bind si commentaire yi wala ngeen rejoindre ñu si groupe WhatsApp bi moo ngi si suufu description bi après ngeen lu ngeen fa loo xamante ne bu ngeen ko faa laaj ngeen laaj ko foofu waaw fii tamit mu ne la kam gis nga kam ñaata rek mu ne li daraajati vélo bi ñaata la am lan kam mu ne ñaata li daraajati vélo bi xam nga li doo comprendre fii espace bi am na lu fi war a dugg am na lu fi manqué kon lan moo fi war a manqué kon boo xoolee daa war a wax kam ajalatan ñaata pono li daraajati la vélo bi am gis nga kam ajalatan li daraajati vélo bi ñaata pono la am gis nga kam ajalatan li daraajati mais moom fii dane kam rek mu ne daraajati vélo te espace bi yaa war a indi tamyiz bi kon boo indi tamyiz bi da nga naan ajalatan kam ajalatan ñaata pono li daraajati la vélo bi am yaakaar naa ne comprendre ngeen ko fii tamit noonu la mu ne kam ñaata laka nga am ñaata nga moom gis nga kam ñaata mu ne laka bu la neexee nga ne kam bu la neexee nga indi xalaman bi gis nga kam xalaman wala nga indi sayaaratan wala nga indi uxtan nga ne kam uxtan laka bu fekkee ku góor ngay laaj nga ne kam uxtan laka mais bu fekkee ku jigéen la nga ne kam uxtan laki gis nga kam uxtan laka ñaata sœur nga yore bu fekkee ku góor ngay laaj nga ne kam uxtan laka
ñaata sœur nga yore bu fekkee ku jigéen ngay laaj nga ne ko kam uxtan laki ñaata sœur nga yore yow sama jigéen gis nga fii tamit noonu la mu ne la fii kam ñaata rek mu ne fii faslikum si seen biir classe ñaata am na lu mu laaj fii kon lan la war a laaj boo xoolee mun ngaa indi taaliban nga ne kam taaliban wala kam tullaaban fii faslikum ñaata étudiant ñoo nekk seen biir classe gis nga kam taaliban fii faslikum ñaata étudiant ñoo nekk seen biir classe ñaata étudiant la am loolu mooy kam taaliban fii faslikum mais dafa effacé fii kon fii yow yaa war a indil sa bopp yaa war a xalaatal sa bopp réponse bi lan moo ànd ak moom nga indi ko boo xoolee fii faslikum mooy si biir classe mu ne kam ñaata kon xam nga ne kon étudiant la war a laajte fii nga ne kam taaliban fii faslikum ñaata étudiant ñoo nekk seen biir classe gis nga fii tamit mu ne kam ñaata rek mu ne fii xurfatika ci sa biir néeg ñaata am na lu mu junj foofu de mu ne ñaata moo fa am ci sa biir néeg boo xoolee fii danga war a wax kam naafizatan mooy ñaata fenêtre moo nekk fii xurfatika sa biir néeg gis nga kam naafizatan fii xurfatika ñaata fenêtre ñoo nekk sa biir néeg mais lii nag da ngeen kaa war a bind réponse yi comme nu ma ko waxee nii da ngeen kaa war a bind ngeen xool seen kaye ngeen bindee ko si ngeen koy gën a gaaw comprendre gis nga fii mu nekk kam ñaata naafizatan nga wax indi naafizatan nga ne ñaata fenêtre moo nekk fii xurfatika sa biir néeg bu fekkee ku góor ngay waxal da nga naan kam naafizatan fii xurfatika keef bi da nga koy fata nga ne fii xurfatika mais bu fekkee ku jigéen ngay laaj da nga naan ko kam naafizatan fii xurfatiki kam naafizatan fii xurfatiki voilà da nga koy kasara ngeen bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne kam ñaata rek mu ne fii haaza shaari si mbedd mi ñaata lan am na lu mu laajte fii mu ne kam ñaata moo fi nekk fii haaza shaari si mbedd mi bu la neexee nga dugal fi nga ne kam funduxan ñaata hôtel ñoo nekk fi haaza shaari si mbedd mi wala nga ne kam dukkaanan mooy ñaata boutique dukkaan la ñuy wax boutique nga ne kam dukkaanan fi haaza shaari ñaata boutique ñoo nekk si mbedd mi j'espère que comprendre ngeen ko fii tamit noonu la mu ne kam ñaata rek mu ne fi sanati si biir année bi si biir année bi ñaata moo si nekk bu la neexee nga nekk kam iidan ñaata feet ñoo am fi sanati si biir année bi ñaata feet ñoo si am comprendre nga kam iidan fi sanati ñaata feet ñoo am si biir année bi j'espère que comprendre ngeen bien lii mooy lu ñu defoon lii foofu la yam exercice ñetteelu exercice bi fii la yam léegi ñu jël ñeenteelu exercice bi gis nga mooy rabi mu ne xawilil mubtada fi kulli min al jumalil aatiya ila al musanna joxaat nañu leneen de beneen defi la ñu joxaat neena nañu changer mubtada bi ñu def ko musanna ñu def ko ñaar musanna mooy ñaar boo bëggee def musanna da nga si yokk alif ak nuun exemple kitaabun mooy benn téere mooy kitaabun léegi boo ko bëggee def musanna mooy ñaari téere da nga si yokk alif ak nuun baa bi da nga si yokk alif ak nuun nga ne kitaabaani voilà loolu mooy musanna qalamun mooy benn bik qalamun mooy benn bik léegi boo ko bëggee def musanna nga bëgg wax ñaari bik da nga si yokk alif ak nuun rek nga ne qalamaani mooy ñaari bik voilà bu fekkente ne tamit lu ngay wax mistaratun lu mel ni mistaratun xam nga loolu musanna la kalima bi musanna la mooy dafa jigéeni kon taa bi da nga si yokk alif ak nuun nga ne mistarataani gis nga mistarataani ngeen comprendre ngeen ko xam na léegi nee na nañ changé mubtada yi ñu def ko musanna gis nga yëpp ay mubtada haza hazihi te buñ changé mubtada bi xabar bi tamit foog ñu changé ko mooy kitaabun qalamun mistaratun yooyu la ñuy wax xabar
waaw képp ku bëgg xamante ne mën nga xam lan mooy i'raab mubtada ak xabar wala xabar kaana xabar inna ak nawaasibul fi'lul mudaari yooyu yëpp bu ngeen ko bëggee xam na ngeen abonné si beneen canal bi bu ñuy wax foofu lañ fay jàngalee i'raab ak naxu waaw wala bu ngeen fa bëggee ñëw tamit na ngeen xool si canal bi nii si suufu description bi suñu lien WhatsApp maa ngi foofu après mu ngi ngeen a rejoindre canal bi. gis nga fii mu ne misaal bu njëkk mu ne haza kitaabun mooy benn téere gis nga haza lii kitaabun benn téere la. léegi boo ko bëggee def ñaar haza bi boo bëggee wax ñaar ay ñaar da nga naan hazaani gis nga haza benn la kitaabun benn téere. léegi haza bi boo ko bëggee def musanna da nga si yokk alif ak nuun gis nga instant bi am na alif nuuna rek nga si yokk nga ne gis nga hazaani gis nga ñaari kitaabaani ay téere ñaari téere lañ hazaani kitaabaani gis nga fii dane haza kitaabun mooy lii benn téere la. léegi boo ko bëggee def musanna da nga si yokk alif da nga si yokk nuun si haza bi nga ne hazaani kitaabun bi nga yokk si alif ak nuun nga ne kitaabaani mooy hazaani kitaabaani. moom nag benn misaal lañu indil fii kon yu si des yëpp ñun ñoo ko war a indil suñu bopp ngeen comprendre ko. kon moo tax ma leen di ñaan ngeen xool seen kay ak seen bic ngeen koy bind exercice yi parce que bu ngeen koy bind si ngeen koy gën a gaaw a maîtriser ngeen bàyyi si xel. fii tamit mu ne la haza qalamun gis nga haza qalamun mooy lii benn bic la haza qalamun mooy lii benn bic la. léegi boo bëggee wax ñaari bic da nga naan gis nga hazaani qalamaani comme hazaani kitaabaani nga ne hazaani qalamaani lii ñaari bic la da nga si yokk alif ak nuun ak nuuna rek. haza bi nu mu nekkee ni nuuna rek nga si yokk nga ne hazaani qalamun bi nag da nga si yokk alif ak nuuna rek nga ne qalamaani hazaani qalamaani loolu mooy musanna bi. fii mu ne la hazihi mistaratun mooy lii benn règle la ñuy wax mistaratun hazihi mistaratun gis nga moo tax mu ne hazihi parce que mistaratun bi mu annas la dafa jigéene moo tax mu indi hazihi. bu fekkante ne dafa góore day wax haza gis nga haza kitaabun haza qalamun yi kalima muzakkar la dafa góore moo tax mu ne haza. kon bu fekkee dafa jigéene kon da nga naan hazihi mistaratun. fekkee ku góor nga bëgg a wax da nga naan haza rajulun mais bu fekkee ku jigéen ngay waxal da nga naan hazihi imraatun. ngeen bàyyi ci xel moo tax fii mu ne hazihi mistaratun puisque mistaratun kii la mu annas la moo tax mu ne mistaratun. léegi boo ko bëggee def hazaani hazihi xam nga mënoo ko def hazaani wala hazihaani loolu mënoo ko wax kon da nga si yokku taa nga ne haataani gis nga hazihi boo ko bëggee def musanna da nga naan haataani gis nga hazihi boo ko bëggee def musanna da nga naan haataani moom nuróot ak haza moom boo ko bëggee def musanna mooy ñaar da nga si yokk nuuna rek nga ne hazaani. mais bu fekkente ne hazihi la nag foog moom da nga koy changer nga ne haataani gis nga haataani nga yokk mooy ñaar ñi nga ne mistarataani haataani mistarataani mooy ñaari règle haataani mistarataani. hazihi mistaratun mooy benn règle mais boo bëggee wax ñaari règle da nga naan haataani mistarataani ngeen bàyyi ci xel. boo xoolee fii tamit noonu la mu ne haza taalibun gis nga haza taalibun mooy kii étudiant la kii benn étudiant la haza taalibun mooy benn étudiant bu góor. bu fekkante ne benn étudiant bu jigéen la day wax hazihi taalibatun dina si ñëw. moo tax fii mu ne haza taalibun kii benn étudiant bu góor la. léegi boo bëggee wax ñaari étudiant yu góor nooy wax da nga naan hazaani taalibun bii ngay jël nga yokk si alif ak nuuna rek nga ne taalibaani mooy ñaari étudiant gis nga da nga si yokk taalibun mooy benn étudiant. boo ko bëggee def ñaari étudiant da nga si yokk si baa bi nii kanamam nga yokk alif ak nuun nga ne taalibaani waaw hazaani taalibaani mooy ñaari étudiant yi. léegi nag bu fekkee étudiant bu jigéen la kenn da nga naan hazihi taalibatun mooy benn étudiante. léegi boo bëggee wax ñaari étudiante da nga naan haataani gis nga haataani ngay wax gis nga
hazihi boo koy def musanna boo koy bëggee def ñaar hazihi boo ko bëggee def ñaar da nga naan haataani kon fii da nga naan haataani talibataani haataani talibataani ñaari étudiante la. fii tamit mu ne haza rajulun mudarrisun haza rajulu mudarrisun mooy ku góor ki jàngalekat la maître la. haza rajulu ku góor ki kenn ku góor ki mudarrisun jàngalekat la. léegi boo bëggee wax ñaari góor ay jàngalekat kon da nga naan hazaani rajulaani mudarrisaani comprendre nga da nga naan hazaani rajulaani mudarrisaani mooy ñaari góor yi ay jàngalekat ñaari jàngalekat lañ. mais boo waxee haza rajulu mudarrisun mooy benn ku góor ki jàngalekat la. mais boo bëggee wax ñaari góor da nga naan hazaani rajulaani mudarrisaani ngeen bàyyi si xel. fii tamit noonu la mu ne la haza taalibu min al hind haza taalibu min al hind mooy étudiant bi min al hind Inde la jóge gis nga min al Inde la jóge gis nga kon benn étudiant la. léegi boo bëggee wax ñaari étudiant da nga naan hazaani taalibaani min al hind hazaani taalibaani min al hind ñaari étudiant yi Inde lañu jóge wala Inde lañu dëkk. hazaani taalibaani min al hind haza taalibun mooy benn étudiant bi moom min al hind Inde la jóge. mais boo ko bëggee def musanna da ngay naan hazaani taalibaani min al hind ngeen bàyyi ci xel. fii tamit noonu la mu ne la hazihi saatu min al yabaan mooy montre bi min al yabaan mooy Japon la jóge Japon lañ ko defaree foofu la jóge mooy hazihi saatu min al yabaan montre bi ñu ngi koy defaree mu ngi jóge Japon mooy benn montre mooy saatun hazihi saatun ngay wax. mais boo bëggee wax ñaari montre kon da nga naan haataani saataani min al yabaan gis nga haataani saataani min al yabaan mooy ñaari montre yi Japon la jóge mooy haataani saataani min al yabaan. mais boo ne hazi saatun mooy benn montre mais boo waxee haataani saataani mooy ñaari montre la min al yabaan Japon lañ jóge. gis nga fii tamit mu ne hazihi sayyaratu lil mudir hazihi sayyaratu lil mudir mooy oto bi directeur bi moom moo ko moom gis nga oto bi directeur bi moo ko moom. léegi boo bëggee wax ñaari oto yi directeur bi moo ko moom da nga naan haataani sayyarataani lil mudir mooy ñaari oto yi directeur bi moo ko moom. haataani sayyarataani lil mudir haataani sayyarataani lil mudir loolu mooy ñaari oto yi directeur bi moo ko moom. mais boo nee hazi sayyaratun mooy benn oto bi lil mudiri directeur bi moo ko moom gis nga ngeen bàyyi si xel. fii tamit mu ne la liman haazal miftaax mu ne la liman haazal miftaax kan moo moom benn caabi bi liman haazal miftaax kan moo moom benn caabi bi. léegi boo bëggee laaj kan moo moom ñaari caabi yi da nga naan liman haazaani miftaahaani liman haazaani miftaahaani kan moo moom ñaari caabi yi kan moo moom ñaari caabi yi gis nga da nga naan liman haazaani miftaahaani kan moo moom ñaari caabi yi. mais boo nee liman haazal miftaax mooy kan moo moom benn caabi bi ngeen bàyyi si xel. fii tamit noonu la mu ne la liman haazihil milaqatu liman haazihil milaqatu mooy kan moo moom benn kuddu bi al milaqatu mooy benn kuddu mooy liman haazihil milaqatu kan moo moom benn kuddu bi. léegi boo bëggee laaj ñaari kuddu nga bëgg kaa def mustanna mooy ñaar na nga naan liman haataani milaqataani liman haataani milaqataani kan moo moom ñaari kuddu yi.
liman haataani mil'aqataani kan moom ñaari kuddu yi ngeen bàyyi ci xel kon boo xoolee lii mooy musanna waaw musanna mooy ñaar mufrad moom mooy kenn ngeen bàyyi ci xel kon xam naa fii lañu yamalee tey suñu leçon bi wala ñu xool daa mel ni des na tuuti waaw kon xam naa ñu yokk ci lii rek yi moom garaawul noonu fii dane ad dars liggéey al kii xaamis mooy exercice juróomeel bi mu ne iqral kalimatul atiya waktubaha ma dabtil awaaxiriha na nga ko jàng waaw nee na nga ko jàng bind ko fii mu ne al gis nga kalbaani mooy ñaari xaj kalbun mooy benn xaj kalbaani mooy ñaari xaj gis nga maktabaani mooy ñaari taabal wala ñaari bureau maktab mooy benn bureau mooy soo nee maktabaani mooy ñaari bureau fii mu ne xamisaani mooy ñaari yére xamisun mooy benn yére xamisaani mooy ñaari yére gis nga fii mu ne axawaani mooy ñaari frère axun mooy benn frère axawaani mooy ñaari frère fii mu ne mindilaani mooy ñaari serviette mindilaani mooy ñaari serviette mindilun mooy benn serviette fii mu ne mistarataani mooy ñaari règle benn bi la ñuy wax mistaratun mais bu fekkee ñaar la danga naan mistarataani ngeen bàyyi ci xel gis nga fii tamit mu ne la uxtaani mooy ñaari sœur benn sœur bi la ñuy wax uxtun bu fekkee kenn la ñuy wax uxtun mais bu fekkee ñaar lañ danga naan uxtaani gis nga fii mu ne la imraataani mooy ñaari jigéen la ñuy wax imraataani bu fekkee kenn la danga naan imraatun ngeen bàyyi ci xel fii tamit mu ne la sannil kalimaatil atiya mooy yu ñëw na nga ko def musanna mooy na nga ko def ñaar gis nga sayaaratun mooy benn oto boo ko bëggee def ñaar danga naan sayaaratun boo ko bëggee def ñaar danga naan sayaarataani lugatun mooy langue mooy benn langue boo ko bëggee def bëggee wax ñaari langue danga naan lugataani nga bàyyi ci xel fii mu ne la mil'aqatun mooy benn kuddu léegi boo ko bëggee def ñaari kuddu danga naan mil'aqataani ngeen bàyyi ci xel fii tamit mu ne la ismun mooy benn tur léegi boo ko bëggee def ñaari tur danga naan ismaani ngeen bàyyi ci xel fii tamit mu ne la tabibatun mooy infirmière waaye fajkat bu jigéen la ñuy wax tabibatun léegi boo ko bëggee def ñaar danga naan tabibataani ngeen bàyyi ci xel fii tamit mu ne la sadiqun mooy benn xarit léegi boo ko bëggee def ñaari xarit danga naan sadiqaani fii tamit noonu la mu ne la mudarrisun mooy benn jàngalekat boo ko bëggee def ñaar danga naan mudarrisaani ngeen bàyyi ci xel gis nga haza mooy lii boo junj lu góore haza ngay wax léegi boo bëggee def boo junj lu jege ismu ishaara lil qarib la boo junj lu jege te mu góore haza ngay wax kon danga naan boo ko bëggee def ñaar danga naan hazaani waaw boo bëggee junj lu ñaar danga naan hazaani fii gis nga mu ne waladun mooy benn xale bu góor boo bëggee wax ñaari xale yu góor danga naan waladaani fii mu ne taajirun mooy julanke mooy commerçant benn commerçant la ñuy wax taajir léegi boo bëggee wax ñaari commerçant danga naan taajiraani gis nga fii mu ne la baabun mooy benn buntu léegi boo bëggee wax ñaari buntu danga naan baabaani gis nga fii mu ne hazihi ismu ishaara lil qarib waaye li mu annas lii boo junj lu jege te mu jigéene danga naan hazihi bu fekkee benn la danga naan hazihi léegi nag bu fekkee ñaar nga bëgg a junj te mu jigéene danga naan haataani ngeen bàyyi ci xel voilà gis nga lii mooy al kalimatul jadida mooy ay kalima yoo xamante ni yu bees yuñ jàng moom la ñu bëgg a fàttali fii mu defal ñu ko fii pour ñu xam kalima yu bees lañ yooyu boo ko xamul mooy kam boobu kalima yu bees la kam booy laaj danga naan kam sa yaaratan laka ñaata oto nga yore wala kam maaluka sa alal ñaata la voilà gis nga fii mu ne iidun mooy feet mooy benn feet dañuy wax iid ay feet yu bari la ñuy wax ayaadun waaw yëpp nañ si ñëw incha allah fii mu ne xayun mooy quartier
léegi ahyaun mooy ay quartier yu bëri. fii mu ne rak'atun mooy benn rakk gis nga. jamu bi mu ne rakaatun gis nga. rakaatun mooy ay rakka yu bëri mais boo waxee rak'ataani mooy ñaari rakk mais boo waxee rakaatun mooy ay rakka yu bëri waaw lu ëpp ñett jëm si kaw. fii mu ne ajalatun mooy benn pono léegi boo waxee ajalaat mooy ay pono yu bëri waaw ñaari pono yi mooy ajalataani mais boo waxee ajalaat loolu la ñuy wax ay pono yu bëri moom mooy jamu bi benn bi la ñuy wax ajalatun. riyaalun wax nañ ko moom mooy xaalisu Arabie Saoudite boo bëggee wax ay riyaalaat xaalis yu bëri mooy riyaalaat nga ne riyaalaat waaye mooy ay milliards yu bëri si riyaal. fii mu ne mistaratun mooy benn règle la ñuy wax mistaratun boo bëggee wax ay règle yu bëri da nga naan masaatirun gis nga. masaatirun mooy ay règle yu bëri la ñuy wax masaatirun. mistaratun mooy benn règle bi ñaari la ñuy wax mistarataani mooy ñaari règle léegi boo bëggee wax ay lu ëpp ñaari règle da nga naan masaatirun mooy ay règle yu bëri su ëppee ñaar waaw kon xam naa suñu exercice foofu la yam lii mooy darsu taasi asara boobu la ñu si ñëw incha allah rabbi def si suñu beneen vidéo kon xam naa fi la ñu yemee tey suñu leçon bi haza wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu